wa inni a'uuzu bika wa suriyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. di ci teg jëwrinam jii di Cheikh Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad ak mboolem njabootu Cheikh Abdou Lahad gi yëpp ak mbokk yi ñuy topp yëpp ci TS TV ñu leen di jaajëfal bu baax ci ñoo ngi fii ci kër Cheikh Abdou Lahad di amal waxtaan wu am solo woo xam ni dara wëralu ko lu bis bu tedd bi nga xam ne dañ koy def di ko waajale màggal gi muy bisu dayra Matlabul Fawzayni doomi dongay di bis bu am solo boo xam ni dañ koy waajal ci alxuraan di ko waajal ci xasida istixfaar salaatu ala nabi waaye di ko waajal ci berne ndax Cheikh Abdou Lahad waxoon na ni gan ci boolub raxasu la war a commencé waajal nañ ko kenn du ko jàngal nan la ñuy berne koy waajal muy bis boo xam ne nag ñoo ngi fekk ay kilifa yu tedd yoo xam ni ñu ngi war a wax ci lu jëm ci bis bi nan lañ koy waajale ak nan lañ cay demee déere bi ñëw kon bala ñuy dugg ci waxtaan wi rek dañuy bàyyi Serigne Khadim Gueye mu nuyoo ñu jox Serigne Modou Fall mu ubbi jataay bi kon Serigne Khadim bisimilah ñu jox من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي لو ذكوري على أيام عبدا خديما فاز بالعالمين أذكرها ذكر الذين سربوا من أبي والامتنان خربوا قلت آيات لا ترى لخير معجزة بانت لحسن خير يجود الجواد بالجهاد ويكون baarakallah Serigne Modou Fall xasida bu université ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm loolu nga nuyoo di jox kàddu Serigne Khadim Gueye Makhtar ngir mu ubbil ñu jotaay bi rek ci Cheikh Abdou Lahad ci fan mooy jaar-jaaram fan la gënee àdduna ñen ñooy ay waajuram ci tënk ak dëgg-dëgg kan mooy Cheikh Abdou Lahad bisimilah Serigne Khadim. waaw kon dañuy wax aw askanam ak feeñ jamonoom. daal di ñëw ci lu gaaw kon ci. mooy kan ci almurabbi ak al insaanul kaamil kon buñ bëggee xam Cheikh Abdou Lahad dañuy njëkk a xam aw askanam waaye nag balay loolu Cheikh Abdou Lahad góor yàlla la yu bu bokk ci góor yàlla yi nga xam ni moo taxoon suñu borom di wax rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi wa minhum man xadee naxdahu wa minhum man yantasir maa baddalu tabdila mooy gaañ a nga xam ni dañoo signé woon contrat ak seen borom ñëw ci àdduna mission ba leen suñu borom santoon ñu réussir ko ba mat sëkk waaye ñëwuñ àdduna wàcc mission ba leen seen borom santoon nekk ci beneen mission déedéet Cheikh Abdou Lahad te gaañoo ña la bokk te góor ñooñee suñu borom di tagg yónnente bi itam wax ni inda sikri saalihin tansilu rahma bu ñuy fàttaliku gaañu baax ñi yërmandey suñu borom day wàcc kon dañu am rafet njort ci ni yërmandey suñu borom dana wàcc fii ndax Cheikh Abdou Lahad te gaañu baax ñooñee la bokk kon Cheikh Abdou Lahad Mbacke mi ngi feeñ jamono bisub altine ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori loolu leen rek da ngay gis ni dafa àndaale jagle ndax altine la yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono ñaare itam képp ku mbiram rëy kuy ñaare doon borom mbir mu rëy rek suñu borom dana de la faral di feeñal ci bis boobu muy altine kon loolu day tegtale ci lu teel rek ni kii jëmm la joo xam ni am na lu tax mu ñëw jamono ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk bis buñ feeñ jamono muy altine
mi ngi doon ñaar fukki fan ak ñett ci koor yi ni ñu ko waxee léegi waaye mi ngi tolloog atum ama balsasin mooy 1914 ci njaareem itam la feeñe jamono. waajuram wu góor mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom li arab di wax xani yu naan ni taarif du jar ñu naan mooy kii ak moom foofu doy naa yem boo ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul rek doy naa yem sëkk ci ñëpp xam mooy kan. waaye waajuram wu jigéen nag mooy soxna Mariama Jaxate soxna Mariama Jaxate doomi sëñ Mouhamadou Asta Jaxate la ak soxna Fatimatu Jeng Silla soxna Fatimatu Jeng Silla moomu mbokk la ci sëriñ Aliou Silla ñu di ko wax sëriñ Mañaaw Silla kon sëñ Abdou Lahad da ngay daal di xam ci lu teel ni moom ci askan wu baax la bokk ndax Cilla ak Njaxate ñoo ko meññi Cilla ak Njaxate di ay mbaakool piir te ñooñ ñu xam ci ñoom ñàkki caaxaan ak dunde seenu ñax ak nangoo jaamu yàlla ndax ñaari askan yooyu yëpp bi ci ñi njëkk a daloo alxuraan ci réew mi ci lañ bokk te askan yoo xam ni yu sell lañ yu tànn kon sëñ Abdou Lahad moo sëriñ Sohaybu nag ñoo bokk lépp ñoo bokk ñaari waajur ci tënk sëñ Abdou Lahad itam bokk na ci ay jagleem moo njëkk a feeñee jamono njaareem ci njabootu sëñ bu mag bi loolu itam geneen jagle ndax sëñ Baara Mbàkke moo njëkk a feeñ jamono Touba ci njabootu sëñ bu mag bi waaye itam sëñ Abdou Lahad moo njëkk a feeñ jamono njaareem ci njabootu sëñ bu mag bi wax nañ ni itam jamono bi muy feeñ jamono bi muy waaj a ñëw ci fan yooyu yëpp ku baax ki daana def ay xéewal yu yaatu di ko joxe di wax ni bi ma nekkee ci géej gi day suñ borom daf ma digoon kenn ci góor yàlla yi war a àtte jamono te wax na ma ni léegi tey mu war a ñëw wax nañ ni ci ayu bis boobu rek ci la sëñ Abdou Lahad gane jamono kon loolu ba tey di tegtale rëyub mbiram ak màggub mbiram waaye bi mu feeñee jamono itam sëñ bu mag bi dafa def ay xéewal yu yaatu wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ni ko mu jàng xasida fusti bi sar filansanaat sëñ bu mag bi mi ngi ciy tagg Sayida Mariama yaayu Xiisa mu wax ko mu jàng ko ñetti yoon tufli ko gan gi te mooy sëñ Abdou Lahad boobu amagul aw tur bi mu defee loolu ba bis ba delsi biñ koy wutal aw tur sëñ bu mag bi def na ci ay xéewal yu yaatu wax ni Abdul Ahad ju wér ku ko man doo lakk maanaam ku ko man da nga texe loolu xissa la bu wér boo xam ni ku wér lañ ko toxale kon sëñ Abdou Lahad ci ak feeñ jamonoom rek dañ ciy daal di xam ni kii borom mbir mu màgg la borom mbir mu rëy la te sëñ bu mag bi itam ca bis boobee ba mu ko joxee aw tur ba noppi wax na ni na ngeen ma ñaanal gan gi ndax damaa am ci moom yaakaar te yaakaar joojee sëñ Abdou Lahad daana wax naan bu ma nammee tas yaakaaram joojee day jant booba yàlla bu ma sooyee kon ñëpp xam nañ ni itam yaakaaram joojee tasut waaw kon ci ak feeñ jamonoom rek ak askanam loolu lañ ciy tënk ci lu gàtt buñ xëy na bu dee day laaj ñu jaar ci am njàngam war a ñëw ci waaw ba tey waaw bëgg nañoo xam ci njàng mi fan la dalem jàng ak ñen ñoo ko jàngal ba ñëpp xam ni kun waajal la ci jàng tamit avant muy doon li mu doon waaw buñ ci bëggee tënk ci lu gaaw sëñ Abdou Lahad bi matee dal jàng waajuram muy Seexul Xadiim moo ko dalal jàng ci njaareem waaw bi mu ko dalalee jàng ba noppi itam jox ko nijaayam moom Seex Abdou Lahad li ñuy wax sëñ Amsatu Jaxate nijaayam jooju sëñ Amsatu Jaxate Tuubaa la féete woon moo tax fi la sëñ Abdou Lahad jànge alxuraan loolu mi ngi am ci atum 1920 ci la ko sëñ bu mag bi dalal alxuraan jox ko nijaayam jooj bi sëñ Amsatu Jaxate sëñ Amsatu nekk ak moom Tuubaa muy jàng alxuraan ba 1925 ci la sëñ Abdou Lahad bind kaamilam bu njëkk kon 20 la dal jàng 25 mu bind kaamil loolu di tegtale gaaw njàngam ak teel a jekkoom alxuraan ndax boo ko xaymaa kon day toll ci ñeenti at rek jàpp juróom ci la bind kaamil te ñaare xam nañ ñi xam alxuraan xam nañ ni ko mag ñi daan jànge boo ko mokkalee bala nga koo bindi faaw nga beqi ko te beqi googu faaw mu jël lu néew néew am at kon da ngay man ni kon ci ñetti atam mel ni wax nañ ni njëlbeenu njàngam xawoon naa jafe kon mel na ni am na lu ca dugg ak njëlbeenu njàngam day mel ni mokkal gi daa taxul woon mu gaaw lool sëñ Amsatu Jaxate yóbbu ko ci ku baax ki sëñ bu mag bi sëñ bi daal di ñaan foofu li ci gémmiñam moom Seex Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad wax na ni boobee sëñ bu mag bi ñaanee ba ni mu fi jógee fàttalikuwut fu muy baamoo aw bind wala muy baamu ab téere lu mu tiim rek daf koy daal di mokkal te lu mu bëgg a fàttaliku loolee day teew ci kanamam ba yitteem mat ca loola door a dellu moo tax ni mu jekkoo woon alxuraan kenn mës sa gis ku jekkoo noonu alxuraan ak jegle waaw kon ci loolu lu kiimaane la ndax du baamu dara ngir mokkal lu mu jaar benn yoon rek day daal di mokk te dootu ko fàtteeti mukk
lépp lu mu soxlaa fàttaliku itam loola day teew ci kanamam ba yitteem mat ca loola door a dellu xëy na loolu dana gën a ndimbal suñ borom dëgg la kon ak njàngum alxuraanam lu gaaw la waaye bi mu bindee kaamilam ba noppi nag la ko sëñ Modou Moustapha yóbbu ci Tindodi mu di fa jàng xam-xam fekk na mu tàmbalee jàng xam-xam Touba waaye 1927 la ko sëñ Modou Moustapha yóbbu Tindodi mu di fa jàng xam-xam ci sëñ Makhtar Dieng Goyaar waaw 1929 sëñ Mouhamadou Moustapha andi ko fii ci Touba ci sëriñ Abibou Mbacke imam mu àggale fi àlliwoom ba fi la géejoo ci wàllum xam-xam ba doon kàngam lool ci xam-xam moom Cheikh Abdoulaye géeju xam-xamam nag buñ seetantalee tuuti rek ci ay wayam danañ ci xam ni borom xam-xam la xëy na doon na doy foofu waaye sëñ Abdoulaye borom mel na ni bind ne akay def na mokkaloon na ci xaside yi lu bari xaside yi mokkaloon la ci lu bari ndax wax nañ ni daana tari li ñu Ibrahima Diop almashari yi loolu ba tey day tegtale ak mën a mokk waaye xasida miimiya muxaddamaat ra'iya laqad jaakum te mooy limaahin bashir yooyu yëpp daf ko daan tari lu baree bari kon ku amoon ak mokkal la waaye ku jëkk woon itam làmmiñu arab la woon ba bind na ay xasida am na ca bokk na ca xasidaam yooyee xasida bu siiw goo xam ni sëñ bu mag bi la ci tagg te mooy xasida gi tàmbalee axtaytukal yawma bilan xitaan yi kulliyati yaa xaadimal mutaahi di ko wax ni ko jox naa la sama lépp yow ci lu amul doggantal yow xaadimul mutaahi mooy jëwri ni yónnent bi sallallahu alayhi wasallam ki ñuy topp adxaltu fii jaybika yaa mawlaaya kulliyati faltafinil balaaya ni ko jël naa sama lépp dugal ko ci sa jiba yow sama kilifa yow nang ma fegal lépp luy bala fal tax mi xal bi xanil tifaati ila siwaaka wa anil afaati nang ma aaral sama xol ci gestu lu dul yow waaye nang ma gàkk kon wal tax mi man te kalaam fii xayri ma kun lie imam ni ko na nga aar sama làmmiñ ci baril ay wax ci lu dul yow ci loo gërëmul rek na nga ci aar sama làmmiñ bu mu ca bari ay wax waaye na nga nekk sama imaam it tam mooy di ma gide wasun jawaarihi anil xabaahi wa habliyal xismata min fadaahi na nga ñoŋal samay cër ci lépp luy xeetu bon bon waaye nag ma may ak mucc ci lépp luy waral gàcceek àdduna wala gàcceek àlaxira wal taqi xumriyal fasaada abada wa kulla suu in saari danta abada ni ko nag ma defal sama dund mucc ci ak yàqu-yàqu sama dund daal bu ci dara luy yàqu am waaye lépp luy gàkk-gàkk itam asuu bu mu ci am nag ma def may borom ngërëm loo xam ne lu sax dàkk lay doon kon ba tey ci biir xasida gi mi ngi koy wax ni xalbiya af ni fii ka sastixnaa yi bi ka anil xalqi wasit xataay ni ko sama xol na nga ko feesal ci doyloo la yow Sëñ Tuubaa kese ci wëlif mbindeef yépp nag te nga dolli samay may fu ma toll kon xasida gi dañ ciy jàngataale itam ak bëggam Sëñ Tuubaa ak fonk gum fonkoon Sëñ Tuubaa day mel ni fu Sëñ Tuubaa tegoon yónnent bi sallallahu alayhi wasallam rek ci ay taggam ak ay wayam moom Cheikh Abdoulaye tegoon na fa Sëñ Tuubaa kon ci am njàngam rek xëy na mën nañ cee doyloo loolu ku ci settantal da nga xam ni ki doon wax lii ku jekku làmmiñu arab la xam-xam la woon jërëjëf Serigne Khadim Gueye Makhtar jiite commission culture ci daayira Matlabul Fawzayni ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm rawatina li ngeen ci xasida gi day wane rek mahabba gi nga xam ni Sëñ Abdou Lahad amoon na ko ci Sëñ Tuubaa ni Sëñ Tuubaa bëggee woon yonent bi ni ko dann bàyyilu ko dara di wut ngërëmam di ko guddeel di ko bëccëgal Sëñ Abdou Lahad foofa la tegoon tànkam noonu la doon defal Sëñ Tuubaa bàyyilu ko woon dara moom ngërëmam la doon wut te wuti ci leneen ngërëm rek ngërëmul Sëñ Tuubaa rek loolu day mel loolu sa waxtaan wi loolu dañ ko si dégge waaye wàccaay wi ñu ko waajali dañ ko ciy dégg ndax wax nga ay waajuram fi ñu jaar dundalu leew bokk na la ca jiitu te dundalu leew léegi lu jafe la ndax xeeti métier yëpp boo ci dem dunde ci lu leew lu jafe la kon bu dee mbay lañ daan dunde lu leew lañ daan dunde waajuram bu góor mu kenn waxaliwu ko kon wàccaay woowu day wane ni kun waajal la biñ ko waajalee ba mu yegsi it xam nañ ni waajal nañ ko ndax ni mu doxee ndax wax nañ ni Sëñ Tuubaa waxoon na ni sama doom ji bis bu demee ba loxoom jot pujum néeg lu ma naqaroon sama dëkk bi dina saafaraw te ba mu koy wax booba dëkk bi yëggugut fii dimu daanaka mën nañ ne sancagun ko wala sanc bu bees la kon yooyu yëpp buñ ko déggee sa waxtaan wi day wane ni rek
sëñ Abdou Lahad daal jàmbaar dëgg la kon danañ ci dellusiwaat dañuy dem ci suñ Mamour Diouf nekk jawrinu dayra bi ñu bëgg a xam cosaanu dayra bi fan la sosoo lu waral mu sosu ak ginnaaw bu ñu waaw nañ ñëw ci taarixu dayra bi bala ñuy ñëw ci programme bi ci nekk suñ kanam bisimilah. gannaaw ba nu santee suñu borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal mu yaatu yi ñu soog saatu ñu koy ñaan moom suñu borom moom mi di jeexal dara mu dolli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xéewal ak saxaaba ak jëwriñ ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul waaye ak jàmbaari Sëriñ Tuubaa bi Seex Abdu waaye ak mbooleem dongaan la waaye ak mbooleem doy gannaaw loolu mbokk yi tedd yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax ci turu daayira waaye nuyoo bi Sidi Mbàkke macha allah di ko ñaanal suñu borom gën ko tey yàgg Abdou Lahad gannaaw loolu ñu ngi siyaare baax Cheikh Amadou Ladoy ñu ak mboolem waa TAS-TV télé bu mag bi te am mbégte mu yaatu ci li nga xamante ni ñu ngi koy taxaw daayira waaye ñuy siyaare di ko yéen ñoo nekk ci jotaay Sëriñ Modou Fall ci xasida yu neex yu am solo yi nga xamante ni yëpp dina Sëriñ Xaadim Mbay Maxtaar ci waxtaan ak li ñu taarixal suñu Abdou Lahad nga xam ne daanaka kuy topp jotaay rek mën nga koy jële dund maa ngi koy sant bu baax a baax suñu laaj bi mel ni laaj bi am na solo lool mais lan mooy daayira Matlaboul Fawzayni ak daayira Matlaboul Fawzayni kan nga sos muy loo xam ne dañ naan lu yomb a tontu la lool ndax daayira Matlaboul Fawzayni mën nañu koo jàppee wala ñu boole di xéwali si nekk Ahad ndax dañ naan sos bu njëkk bi mën nañu sëñ Abdou Lahad moo ko sos waaw ndax li ko waral mooy bi mu sañcee ay daara dafa amoon ay dongo yoo xam ne ndax àndoon ak ñoom ci liggéey Sëriñ Tuubaa donc doonoon ay lool waaye doonoon ñu am fas ceeb ci liggéey Sëriñ Tuubaa waaye bañ fa nekkee liggéeyal Sëriñ Tuubaa bañ demee ba nga xamante ni mën nañoo denc ay soxna Sëriñ Abdou Lahad ci njàmbaaram ak ci bëggoon lu baax ak xam li mu xam li ko war ci doomu aadama taxoon mu takkal leen ay soxna yàlla bi ñu dogalee bi ñu demee ba mat a am ay leer suñu borom def taw bi am ay leer nga xam ne leer yi ci jiitu yi njëkk a gis ci daara yi Sëriñ Abdou Lahad moo leen sàkkal ay tur nga xamante ne boo ci xoolee Sëriñ Mouhamadou Fall ak ñeneen ak ñeneen Sëriñ Abdou Lahad moo jox seeni tur nga xam ne kon booy xool da nga naan daayira Matlaboul Fawzayni foofu la sosoo waaye nag sosu ñaareel bi nga xamante ni moom lañ mën a wax nga xamante ni mbokki taalibe yi ñoo daje xalaat ni liggéey bu kawe bu sell bi nga xamante ni Sëriñ Abdou Lahad sosoon na ko nan la ñuy def bi gën koo mën a jëmbal biñ ci xalaatee nag ci atum 2014 ba xel yëpp dëppoo ci lañ dem ci Sëriñ Sidi Mbàkke mu Cheikh Abdou Lahad yàlla na fi yàgg tey eggee ko xalaat yu am solo yi nga xamante ne am nañ muy gën a mën a liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad biñ ko eggee xalaat yooyu mu rafetlu ko lool waaye daal koy tudd daayira Matlaboul Fawzayni nga xam ni Matlaboul Fawzayni ñu ngi tukkee ci làmmiñu Sëriñ Sidi Mbàkke mu Sëriñ Abdou Lahad waaye biñ ko tuddee Matlaboul te tamit nu ngeen yaatal liggéey biñ ñu ko waxee nag ci la daje daal di xalaat ni nan la ñuy def liggéey bi gën a mën a yaatu ñu ne kon dañuy dem ci mbooleem Abdou Lahad lañ dem yaa naa mosula yaa na fi yàgg lool te biñ demee ñu gaaral ci liggéey bi waaye bañ àggee li ñu jëkk wax mooy liggéey bu mag bii de na ngeen ma ci bind te bu ngeen ma ci bindee na ngeen may laaj waaye lam ca tegit moo gën a yéen te am taw dana ci bokk loolu moo waral daayira bi am na ay doomi doomi waaye soppee suñu laaj yi fu ne la ñuy jóge di bokk ci daayira bi li ko waral mooy kàddu yu sell yooyu nga xamante ni barkeel xanaa
yëkkati woon na kon sëñ Abdou Lahad daayira bi fii la door. jërëjëf sëñ Mamor jëwrin ginnaaw bi nga ñu leeralee téere bi nan la sosoo ak fi mu sosoo kon day mel ni sëñ Abdou Lahad ko sos ndax ñi nga xam ne ñoo sos daayira bi seenu gane jamono ak seenu taxawaay yëpp si sabab bi si moom la ko suñ borom jaarale ginnaaw bi ñu sosoo ba pare it nga wax ni daje nañ sosaat ko sos gu bees mel ne xalaat ngeen ni comme donga yi am na doomi donga yi war naa am ginnaaw bi nga ko xalaatee kilifa yi far nañ leen ci ba jàppale liñ man kon ginnaaw bi ñu leen joxee tur nag ba ngeen sos ko lan moo doon seen activité. jërëjëf si Abdou Lahad laaj bi am na solo lool mu mel ni ginnaaw bi ñu demee ci sëriñ bi ba mu joxe ko ndigal dañ xalaat ci liggéey bi ba daje tënk ko lañ njëkk a def ci nan lañu mën a def ba liñ yéene wala liñ bëgg ci liggéey si Abdou Lahad ñu mën koo amee ci liñ ko bëgg danoo xalaat ni liggéey si Abdou Lahad la ci jiitu wala liy tax ngërëm li ngay sàpp nga mën koo gaaw am mooy liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad ci alxuraan looloo tax daayira bi taxaw ca taxawaay bu am solo loola la ci jiitu mooy képp koo xam ni doomi dongal Sëriñ Abdou Lahad nga bu tënk ci daayira bi li ñuy njëkk a sartal ci yow mooy sas la ab kaamil boo xamante ni danga koy wàcce Sëriñ Abdou Lahad waaw loolu dem na solo at mu nekk ba tey ci seenu xarit képp koo xam ne mën nga koo jàng ci weer ba tey baax mën a jàng ba tey baax waaye daal la ci jiitu mooy di liggéey Sëriñ Abdou Lahad alxuraan la ca toppit muy nan la ñuy mën a gën a liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad ci suñuy jëmm ndax kenn ku ne xam na ni Sëriñ Abdou Lahad am na joxañ moom joxañam di wax ni di faral di wax ni Sëriñ Tuubaa amul morom baax na lool waaye defar sa jëmm ba ku la di xam ne Sëriñ Tuubaa amul morom moo gën loolu moo tax waa daal kon nan la ñuy liggéey Sëriñ Abdou Lahad ñu ne nañ ko commencé suñu jëmm muy fexe ba ñu Sëriñ Abdou Lahad bëgg ab taalibe mel ni noonu muy ci mbaax ci tabin ak ci dëggu àdduna nga xamante ne loolu la daayira Matlaboul Fawzayni njëkk a commencé ci liggéey ba sa topp di ñaareelu liggéey bi ñu ne kon nan la ñuy defaat ba liñ bëgg ñu ngërëm Sëriñ Abdou Lahad ñu am ko ci bu gaaw ñu ni kon nañuy liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad ci taalibe yi ndax boo liggéeyee Sëriñ Abdou Lahad ci say jëmm ba noppi la ca tege muy liggéeyal ko ci taalibe yi loolee nag ci lañ sànk ay social yu am solo yoo xamante ni daayira bi da koy taxawaay yu am solo ba li ci mujj rek ñëpp di muy liggéey bu am solo boo xamante ni daayira Matlaboul Fawzayni amaloon na ko rawatina bi nga xamante ni mbas na duggoon na fi muy jàngoro yooyu ñuy wax coronavirus ñu gis daayira Matlaboul Fawzayni amoon ci taxawaay bu am solo ci ay xeetu jàppale ak dimbal mu jëm ci mboolem daara yi ak mag ñi nga xamante ni ñoo àndaloon ak Sëriñ Abdou Lahad waaye mu mel ni daayira Matlaboul Fawzayni yëmu foofu ndax it képp koo xamante ni am nga am gaar-gaar muy lenn ci magi taalibe yi wala muy lenn ci ñi nga xamante ni ñoo bokk liggéey daayira Matlaboul Fawzayni dina la taxaw moo xam ci génne seeni alal jox la ko wala ba ci jige la ci ay xalaat ak yu ni dem mu mel ni ba tey daayira Matlaboul Fawzayni yému foofu ndax dañoo xalaat ni lépp loo xamante ni mën dafa amee ngërëmu Sëriñ Abdou Lahad rek loolee dañ ko war a def te bu gaaw waruñu cee xalaat waaye waruñu cee xalaat loolee tax ñu ni kon nan la ñuy doxale ñu ni dañuy fexe ba gën a mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad ci bis yoo xamante ni dañ koy sàkk di ca daje loolee nag la ci jiitu muy àllarba bu njëkk bu ne ci weer daayira Matlaboul Fawzayni dinañ daje waaye buñ dajee dinañ fa amal ay waxtaan yu am solo nga xam ne suñu xaarim bay ñu yëkkati kàddu léegi ak ñu seqal commission culture yi ñoo koy teewee dina waxtaanal ci dundu Sëriñ Abdou Lahad ndax murid bi mën see jàngewaat baax a baax waaye mu mel ne daayira Matlaboul Fawzayni ba tey bokk na ci seenu doxalin wala ci seeni sàrt wala luñ tënkoo muy ay carte membre yoo xam ne dañ koy amal
ñu gën a mën a jëmmal liggéey. carte membre carte membre yooyu ñaari at lañ koy def li tax ñu koy def ñaari at mooy gën a mën a yombal liggéey boobu murid yëpp mën cee jage. waaye ni ñu koy defee mooy ñaari at yu ne carte membre bi ñaar téeméer lay doon. bu ñaari at yi jeexale ñu yeesal. nga xamante ne loolu lu jàppale la. beneen bi si toppit muy ay addee yoo xamante ne daayira Matlaboul Fawzayni dinañ ko faral di ko amal. loolu muy at mu ne bu dee ci mbokki góor ñi junni la ak ñaar téeméer. bu dee ci mbokki soxna yi juróom benn téeméer. nga xamante ne saa su ne ñu ngi koy amal ngir bis bi nga xamante ni Sëriñ Abdou Ahad bind na ko xam naa dinañ fi ñëw. waaw bala ñoo ñëw ci bis bi rek li ñu bëgg a laaj mooy déedéet ndax yaatu na ndax mi ngi tas ndax mi ngi ci fan la yem ci dëkk bi ndax Touba rek la yem wala yaatu na ci yeneen dëkk yi ak it dimension daayira bi daal fan la daayira bi toll balaa ñuy ñëwaat ci. am na solo mel ni xaw na ci suñu biir wax ndax biñ tukkee ci mboole Sëriñ Abdou Ahad ban yaatal bi nag dañ koo commencé ci bërëb bi ñu nekk muy Touba. fexe ba xéwal boobu nga xamante ni dig nañ ñu ko te njabootu Sëriñ Abdou Ahad bi dig ñu ko nan la ñuy def ba murid yëpp mën see jot. waaye yemuñu ci biir Touba ndax yéene daay képp fu doomi donga Sëriñ Abdou Ahad nekk. ñu fekk la fa ba xéwal boobu dama loolu moom ay xamante ni bi ci njëkk moom Touba ñu ànd ci ak suñuy jëwriñ waaye suñu ay jàmbaar mel ni Sëriñ Saliou Fall ak Sëriñ Abdou Ahad ba ca topp muy section Touba Mbadiane foofu ñu ànd fa ak Sëriñ Abdou Ahad Badiane waaye ko si yéene munoo yem ci ñaar yooyu ndax dañoo bëgg fépp fu doomi dongal Sëriñ Abdou Ahad nekk rek ñu fekk la fa Sëriñ Abdou Ahad. waaw barakallah jërëjëf sëñ Mamour leeral yi am na solo leeral nañ mel ni nit ñu daayira bi ak activité yi muy def di daje weer wu ne àllarba ji ci njëkk waaye am ay section yi yoo xam ni ñu ngi koy sos ngir ko ci mbokki taalibe yi mel ni membre yi am na fa ne am nañ fay membre buñ delsee nga leeral ñu programme bi nga xam ne ñu ngi ko doon yéen a ngi ko waajal nan ngeen ko nar a doxale incha allah kon sëñ Modou Fall xasida yi day mel da ci am solo kon nga mayaat ñooy abiyaat rek wala ñuy ñëwaat ci suñu xaadim ci foofu ñu toll ci Cheikh Abdou Lahad bismillah. Allahu jalladun wa huwa samad laysa lahu min walidin wala walad ولم يكن جل له كفوا أحد وسرمدا بالملك والأمر انفرد وأن الله الواحد وأن أحمد رسول عابد لو لرسلي والأنبياء أزكى سلامي بلا انتهاء تواضعوا فيما مدوا وادروا وفي الذين استكبروا فانتصروا أكرم بي عبدا رسولا سيدا مقدما على الورى مؤيدا كرموا المولى على الكرام ليس يبالي سوى الإكرام يمينه في حال مسلم الندى شماله في حال مجرم الندى نسف رب من الأدناس jumlata fasaara xayra naas. Barakallah jërëjëf sëñ Modou Fall xasida bu université moo nekk vice président ci daayira bi moom it di doomi donga li tax ñu naan ko bu université nag mooy gis ngeen université bi mosoo la bokk yi ñuy liggéey université bi di yëkkati xasida yi yaakaar naa ñi seetaan vidéo mi gis nañ bari yoo xam ni day ne ci kaw sànce yi di yëkkati xasida te loolu lu am solo la loolu suñ Tuubaa dong ko mën a am ñu del seen waxtu bi mi ngi dem delluwaat
ci foofu mu ci présenté ñu ko ci gane àdduna akum njàngam dugg ci dëgg liggéey bi nag ndax dafa mel ni koo xam ne dañ ko jox temps bu gàtt di ko liggéey loolu bari nelaw du ko war yendal du ko war fanaan du ko war moom nag liggéey bi noonu la ko jàpp woon xam ni lu pare rek mu commencé la nga ñëwoon ñu ci loolu suñ xaar la biñ ñëwee ci noonu nga ko wax bi ñu xamee suñ jamono xam bu leer lu ci am ku géeju la xasida moom du ko war man ay xasida bind na ci lu di ko wax sëñ Tuubaa ne ko li may wom mooy baril xasida di bind ay xasida ci yow mooy bari goo bari ay njariñ ci man maanaam njariñ doo denc ci dina jariñ moo tax du yónneen ja sëñ Tuubaa ndax dafa jeexoon tàkk ci loo wax ni lépp lu yëkkati bëgg ko koo sant fekk moo ndax day jàmbaar ci loolu daan wax ne lu nekk ci dëgg-dëgg liggéey bi bu ko mag ñi masaana yërëm di ko ñeewan yu mel noonu daf daan wax na borom ngont mu guddee te bëgg dab ña xëyoon daan ni ku ngont mu guddee nag te bëgg dab ña xëyoon kooku noppalu warul la waaw ci ngont rek de ngont mu guddi waaw moom koy bëgg dab ña xëyoon lay feeñ te ku xam nga xam ni bu ngontam guddee itam dab na dabe na ndax ki fi nekkal sëñ bokk na ci seede yam waxoon ci moom nee na Cheikh Abdoulaye ëllëg yamal xiyaam du waaw loola dayo bu kawe la waxiwu ko bakkanam waaw mooy xalifatu rasulullahi fi mu toll moo fi nekkal suñu ab liggéeyam jeexagut ba léegi ay sànceem waaw kon buñ ñëwee ci sëñ Abdoulaye mooy nit ku mat sëkk waaye sëñ Abdoulaye en tant que yarekat mooy almurabbi kon day bokk aw ki nga xam ni mooy nekk insaanul kaamil wala muy nekk murabbi daf koy amee mooy ba ci jiitu day nekk ku amee xam-xam mooy alxilmu suñu ab laxat ku géeju woon la ci xam-xam bokk itam ni ñuy wax alxilmu te mooy lewet doon koo xam ñoo bëgg a ràbbale ñaar yëpp na ngir mu gaaw moo tax ñu boole insaanul kaamil murabbi dañoo duggante waaw day mel ni cate na ku xam la waaye ku lewet la woon waaye daf caa bokk ci jikko yooyu mooy mooy li nga xam ni al insaan faaw day nekk ko wóolu nga xam ni loo ko dénk rek moo xam ay kàddu la moo xam ndénkaan daf koy sàmm waaye daf cay bokk alxuwa mooy force ngir nga mën a digle li ñu war a digle ñu def ko nga mën a tere ñu bàyyi faaw nga am force te loola du jar ñu ci yaatal gis nañ ne woon ba gendarmerie beeg yëpp moo ko waaye daf caa bokk mooy kii nekk murabbi day nekk ko maandu duñ ne ah moom kat mi ngi tere lii waaye la jame surtout nekk ci lu baax ak teroon mu te mooy dogu salasa wasaawiru fay saaxasan dafa tawakkalaa waaw xaw mu doon mën a baaxale di baaxale waaw di baaxale loolu Sëñ Abdou Lahad lim ci def kenn xamul nu mu toll ndax wallaahi bu dee ñi taxaw moom ci ay daaraam muy sunu moom lim leen yar waaye ba yar sax ñi nga xam ni man nekkul woon ci ay daaraam boo moytuwul sax mësuñ koo gis waaw loolu bi nga xam
nga xam ni ku juddoo Touba yaroo Touba màgge fi doo xam xetuk cigarette doo xam xetuk alcool doo xam xetuk sàngara yooyu yëpp boo génnee mu xeeñ la sax sa bopp day metti waaw ñëpp mucc nañ ci bokk na ci mission bi nga xam ni yarekat yu bari dañ ko mënuñ koo réussir waaw te mooy mën a am biixa boo xam ne day mucc ci safaan parce que loolu ñëpp ko war a sant fi ci muy loolu dund environnement bi muy dund rek day jeexital ci moom day jeexital ci moom lu wér na ndax wolof nee na kenn mënut a namm dëkk boo xamul waaw boo xamul xetuk sàngara doo ko mën a waaw doo ci mën a xam dara ba koy mos kon loolu rek daf ko réussir à 100% waaye daf caa bokk asiddu ko te mooy almurabi bi day nekk ku dëggal ku dëgg waaw loolu dana ñëw ci ni mu ci nuroo Seydina Aboubacar Siddiq waaye daf caa bokk al xikma mooy murabi bi day am xikma mooy nga mën a ñu def bàyyi te doo digle nga xam ne musiba mu gën a nga di ko digle wala xikma daal ci ngay xamee ak a settantal ndax suñu borom wax na ni wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasiran xikma itam mooy tax nga fekk loo xam ni mënoon nañ caa waxtaan ay at yu baree bari nga tënk ko ci ñaari baat mu jariñ nit ñi kon fukki jikko yooyu bokk na ci jikko yi gën a ràññee ko ci ku bëgg a nekk al murabbi wala mu bëgg a nekk al insaanul kaamil waaye Sëñ Abdou Lahad dafa amoon ngëmu Seydina Aboubacar Siddiq ni mu gëmee woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Abdou Lahad noonu la gëmee woon Seexul Xadiim waaye itam dafa amee woon dëggug Seydina Omar ba nga xam ne moom la Seydina Omar amee woon moom Sëñ Abdou Lahad daf ko amee woon ñi xam xilaaf ak Seydina Omar xam xilaaf ak Sëñ Abdou Lahad wax nañu dañoo nuroo ak xilaaf waaw waaye ba tey dafa amee woon tabeek Seydina Ousmane ñi Seydina Ousmane tabe woon Sëñ Abdou Lahad tabe googee daf koo jëloon ndax wax nañu ku masaan a jox teraanga boo génnee ba seetlu ko faaw ngay laaj ndax sëñ bi juumut teraanga ji rëy bu mu rëy daa bëri woon njariñ lool kay ndax waaye mu ngi ma ci nettali benn délégation boo xam ne du ñu ay murit sax waaye jullit lañ bi ñu ñëwee ñu jox leen benn enveloppe dañoo dem boori Jurbel ñu tepp ko daal ne sëñ bi daa juum daal di wàññeeku bi ñu ñëwaatee sëñ bi leen looy joxe te amul njariñ fa mu jóge du am njariñ fa mu jëm maa leen ko jox ñu doog a gëm ni sëñ bi leen ko jox moom ak tab moom ngir dëggal li nga wax rek tab moom imaan la ci maanaam dafa mooy insaanu kaam waaw dafa mat mboolem jikko boo xam ne makarimul axlaaq la rek dafa nekk ci moom te tabe dafa bokk ci jikko yooyu nit ku baax wax nañu yéefar bu tabe sax du dem sawar kon nag jullit bu tabe moom kenn waxaale wuñ ko waaye xam-xamu Seydina Ali ba itam daf ko amee woon te ni mu jëkko woon alxuraan am ci fasaaxa loolu bokk na ci liy tekkale ak am xam-xamam kon loolu dañ koy tënk ci al insaanul kaamil bi waaye al murabbi bi moom Cheikh Abdou Lahad dafa sanc lu baree bari ci ay daara ak ay daaru te dara taxul mu sanc ko lu dul ngir yar waa ak liggéey kon xëy na bu fekkee ñu continuer ci loolu waaw ñu kii rek jox sëñ Mamor bismillah jërëjëf sëñ Xaadim sant nañ bu baax gërëm la mel ni waxtu wi dafa jëm ci cate jox sëñ Mamor rek bu ko defee buñ ñëwee kenn ku ne tàggatoo waale jërëjëf sant nañ baax sëñ Mamor kon bëgg nañoo xam programme bi dëgg-dëgg nan lay demee ci bis bi nga xam ne yéen koy waaj ak kañ lay doon ak ban heure lay tàmbali ak ban heure lay ñuy def ñaan nga ñëwal ñu ci dëgg-dëgg programme bi daal lañ bëgg incha allah bisimilah. jërëjëf macha allah waxtaan am solo mu mel ne xam naa ne ñu profité mboolem waa daayira Matlaboul Fawzayni di ci garab ak sant nag mboolem mbokk soxna ñu yëpp di gis taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw nañu ci liggéey ak yéen bi kawe buñ ci ñu ngi leen ci sant bu baax a baax mu mel ni Cheikh Abdou Lahad bis bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal mu war a doon alxames la 11 mai la 11 mai mu mel ni ñu ngi koy màggal Sëriñ Abdou Lahad mu mel ni lu daayira bi baaxoo amal la fan lay amee waaye barab bi ñu koy faral di amale mooy Sëriñ Abdou Lahad yi mu nekk ci jumaat mu mel ni programme bi ginnaaw lay commencé programme bi njàngum alxuraan ndax li waral njàngum alxuraan bi ak xasida koo xam Sëriñ Abdou Lahad rek
xam ne lu ko waaye la ko war a jiitu mooy njàng alxuraan ndax maanaam bi ñu ak yéene bi amoon ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci alxuraan loolee suñu borom fay na ko ndax booy xool fi mu tëdd ñu ngi tëdd ci alxuraan bi daal waaw kon te wér na liggéeyal ko li ko war a jiitu mooy di jàng alxuraan di ko yéene yàlla loolu moo waral daayira Matlaboul Fawzayni am bisu alxuraan waaye xam nañ ni ku tudd alxuraan xawut ci nga tudd xasida te it mu doonoon ak bëggam doon ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa ci liggéey bu kawe bokk na ci liggéey yooyu li nga xamante ne moo ko njëkk a def ci njabootu Sëriñ Tuubaa muy pourcent yi nga xamante ne dajale woon na muy la am solo kon loolu day waral ni ak bëggam moom mooy alxuraan ak xasida kon ku koy liggéeyal ko ne ci ñaar yooyu nga war a njëkke moo tax daayira Matlaboul Fawzayni am bisub alxuraan ak xasida waaye boo tuddee alxuraan ak xasida faaw kenn ko ne xam na Sëriñ Abdul Ahad ci tabe waaye kenn ko ne xam na Sëriñ Abdul Ahad ci bernde comme ni ngeen ko junjee daayira Matlaboul Fawzayni di ci amal taxawaay bu am solo ci wàllum bernde nga xamante ni ñu ngi koy waajal bu baax a baax waaye bokk na ci bis baat yi nga xamante ni dinañ ko fa amal muy saabu bis bi ñëwee wala gis nañ taxawaay yu am solo yi nga xamante ni daayira ba daana ko taxawal dafa jiitu ni di sàkk lenn ci sunuy wàjjur yi di leen ci sargal ren bi ñu tànn ci ñaari wàjjur yàlla na suñu borom gën leen ko yaakaar muy Sëriñ Abdul Ahad Gaye ak soxna Xari Jaw waaye mu mel ne daayira Matlaboul Fawzayni ba tey dina ci ñaanal mboolem wàjjur yi nga xamante ne ay aji jiitu la ñuy ñaan suñu borom dolli leen yërmande ci barkeb Cheikh Abdul Ahad mu mel ni kon bis bi noonu lañ ko bëgg tëral waaye dina ci am ab conférence ñu mën ko wax ci kàllaama wolof muy aw waxtaan boo xamante ne suñu mbokk Sëriñ Abdul Ahad ñaan moo koy amal waaye mu fas yéene ci thème bi nga xamante ni moom lañ tënk ren ci màggal bi muy jàmm ndax kenn ku ne xam na ne Sëriñ Abdul Ahad jàngale na jàmm ak nan lañu war a def ba jàmm mën a sax ci réew mi kon ci àdduna bi loolee la ñu war a waxtaane ci bis ba insha allah mu benn nag bis ba ñu ngi ci woo mbooleem daayira yi nga xamante ni ñoo nekk ci kër Sëriñ Abdul Ahad bi kañ ciy jiital nag mooy wala ñan ciy jiital muy comité d'organisation bu màggal Sëriñ Abdul Ahad ci njiitu Sëriñ Mahmoudan Mbacké waaye ñu ci woo mboolem waa commission culturelle bu màggal Sëriñ Abdul Ahad ci njiital Sëriñ Abdul Ahad Jaxate waaye noonu lañ ci woowee Sëriñ Abdul Ahad Ka monsieur le maire waaye ñu ci woo Sëriñ Amsatu Jaxate chef de village bu Touba Mosquée di ci woo waa fédération Sahadatul Mouridine di xidmati Seexul Xadim bu waa kër Sëriñ Moustapha waaye di ci woo waa fédération Mahawi bu sa kër Sëriñ Seexuna waaye di ci woo nag suñu waajur yi ñi nga xamante ne luñ tal tey ñooma ñuy waa daayira Sahadatul Daarayni bu kër Sëriñ Abdul Ahad waaye noonu lañ ci woowe waa daayira Xidmatul Xadim mboolem sëriñ Sëriñ Abdul Ahad yi waaye ñu ci woo daayira Ashaabul Jannati bu soxna Asu Gaawaan woo fédération soxna Maam Jaara waaye di ci woo waa Touba Mbacke Day waaye di ci woo waa groupe WhatsApp kër Sëriñ Abdul Ahad di ci woo Touba Mbuur daara bi ak waa daayira waajal carte Touba Golo bi waaye ñu ci woo waa daayira Ahbab kër Sëriñ Seexuna waaye di ci woo mbooleem daayira yi nga xamante ni ñoo aju ci kër Sëriñ Abdul Ahad waaye di ci woo soxna Musli Jaxate ak soxna Maam Maray Ngay ak di ci woo waa kuréel Miftaahu Saada di ci woo képp koo xamante ni mbégum Sëriñ Abdul Ahad sa mbég la képp koo xamante ni am na yéene liggéey Sëriñ Abdul Ahad waaye ñu ci woo mbooleem waa daayira turandoo Sëriñ Sidi bi waaye di ci woo daayira bu mag ba di soppee Sëriñ Abdul Ahad di jiital Sëriñ Sidi Ndoy ak Sëriñ Modou Fall képp koo xamante ni daal
liggéeyal Sëriñ Abdul Ahad ñor na la ñu ngi lay woo ci bis boobu ndax bis boobu day bis bu màgg boo xamante ni waa daayira Matlaboul Fawzayni dañ koo fonk li ko waral mooy bis la boo xamante ni kaamil yi nga xamante ni soxoo nañ ko di ko jàngal Sëriñ Abdul Ahad ci bis boobu ci lañ koy xam te it ci lañuy dajale lim ba te it saa buñ fa musaa jóge ndax buñ defee bis boobu ba bis suba ba te la ñuy siyaare bi Sëriñ Siidi yàlla na fi yàgg lool te wér waaye buñ ko mosee siyaare ba gaaral ko liggéey bi lam ñuy wax mooy loolu mooy màggal est-ce que kon ñu ngi ci woo ñëpp di sant bu baax suñu laaj waaw jërëjëf sëñ Mouhamad kàddu yi am na solo lool mel ni leeral nga ñu lépp loo xam ne aju na ci bis bi ak programme bi ni mu demee ak ñin ciy woo ak mboolem la ci aju mooy dayre yi ak kilifa yi nga ci tudd yëpp kon buñ bëggee xam programme bi rek ci tënk mel ni waxtu wi jëm na ci jaat mën ngaa tàggatoo wàll sax programme bi noonu lay demee incha allah. waaw programme bi comme ni nga ko tënk rek noonu lay demee incha allah bi ginnaaw tàkkusaan lay commencé. waaw waaw ñu ngi ciy séntu ñëpp rek. waaw baax na ci mu doon njàngum alxuraan ak xasida. waaye di fàtt di bernde yi bernde yi. bernde yi waaw bernde yi. waajal nañ ko ci yi fi paale ni waaw bu yaatoo yaatu boo xamante ni ñu ngi ciy woo ñëpp. mu mel ni bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy jàng ci kuréel bis ba waaw. kuréel yoo xamante ni woo nañ leen. waaye woo nañ ci Serigne Gora Seck. muy jàngkat bu mag moom itam. Serigne Modou Fall xasida waaye ñi moom itam. ci bisu bu baax a baax. waaw murid yëpp daal bàyyiwuñ kenn. waaye ñuy sant bu baax nag murid yi nga xamante ni àndaloon jotaay bi. ci ñëpp ñu waxam ñu ko doon. Ndiaye ak Serigne Modou Fall. waaye ñuy sant bu baax waa télé bu mag bi ñu CST bi di leen ñoo ko dëgg waaye ñu daal pëstéef ak pas-pas jërëjëf sëñ Mamor di jëwri ni dayra Matlaboul Fawzayni ñu ngi lay sant bu baax la gërëm ci leer lu am solo yi ñu jox sëñ Xaadim rek kàddu gi mu tàggatoo mu mel ni waxtu wi cate na ñu jox sëñ Xaadim mu tàggatoo bismillah bismillah jërëjëf sëñ Abdou jërëjëf sëñ Mamadou kàddu yi am na solo lool naa kon boobu dañ ciy jàllale dénkaane sëñ Abdou bu gàtt rek waaye day bu am solo boo xam ni jamono daf koo laaj yi ngi ci dénkaane yëpp dénkaane yoo xam ni ku ko jëfandikoo rek dana la jariñ loolu day feeñ ci xikma bi nga xam ni waxoon nañ ko sëñ Abdou daf ko amee sëñ Abdou dafa waxoon ni barke boo ko rañaanee mu jatt la barke dee su ko rañaan maanaam da ngay bàyyi bam ñëw mu jat waaye barke nee na boo ko rañaanee mu jatt la jatt moom ku ne xam na ko lu la jatt lu nekk ab coono rek la lay jural waaye wallaahi mais boo ko gàttandoo mu dëpp mais wërsëg itam boo nee na daraja boo ko jëndee daraja dee su ko waaw nit du wax wala na daraja boo ko jënd mu xaaj waaw nee na ab juddu boo ko yokkee aw làmmiñ mu des nit ki ab juddu dee su ko yokkee aw làmmiñ nee na boo ko yokkee aw làmmiñ rek mu des mais jàngoro boo ko nëbbee mu weer la nguur soo ko falee sa bopp mu folli mais ak mbaadoo la itam boo ko sooxaalee mu waar soo bëggee mu àgg bu mu yaatu nit ki mooy def li nga mën rek nee na am soo ko fowee mu yàqu loolu leer na ñu jërëjëf sala am boo ko fowee rek mu yàqu lépp lu mu wax rek soo toogee te sa toog jotul da nga jotaat da nga jógaat boo toogee te sa toog jotul di nga jógaat nee na say dëkkandoo bu ñu xam sag nay say soxna bu ñu xam sag kañaan say tool bu ñu xam sag tàyyeel ndigal bu mu xam sa yitte say kilifa bu ñu xam saw fit wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu ngi sant bu baax a baax tubaarkàlla sëñ Abdou sëñ Mamor sëñ Modou di jaajëfal CST mu galaagay jiite ko muy télé bu mag jàmbaar ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi di leen ñaanal rek fépp fu ñuy dégg jàmbaar yi sëñ Tuubaa ñu di leen ko dégg am nañ ci yaakaar ndax ak dogu rek moo am solo ak way laaj ñëwoon nañ lu nit way am ca way
ñoom way nañ ci benn ñu koy ànd ak ñoom at mu jot di leen jaajëfal baax di ñaan suñu borom dool leen a kàttanal dool leen a dëgëral barke Alxuraan barke Seex Xaadim jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. tubaarkàlla jërëjëf Serigne Khadim Gueye Makhtar ñaan gi am na solo waxtaan am na solo ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ñu jiite commission culture bu daayira Matlabul Fawzayni jox sëñ Modou Fall mooy mu tàggoo wax ñu tuuti rek ci xaj ak lu muy tàggoo rek ci gàttal. أكرمتني كرام من ما سافعل وكل ما أردته منك انفعل آتيتني يا ربي من لدنك شكرا حكيما فرديت عنك باركت لي يا ربي في الوروث وخيا وجدت بالمعروف ملكني بكونك الكريم ما قاد لي تفسيرا وتكريما أعطيتني مع القلب أنسى كل ما ملا من الدري معوت سلما بارك الله كافأني مع من له كفى الأحد بما لخير ساق كل من jërëjëf جاء jërëjëf أكرمني بخلق والله الأحد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله مكرم السماء تراجيا به كفاني الكمال ولي يا رحمن يا رحيم يا خير ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مسافر القرآن jërëjëf سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين am na solo والحمد لله رب العالمين. jërëjëf sëñ Modou Fall bëgg nañ nga tàggoog yow rek ci laaj la ci xasida yi njàng mi ak nu ngi koy doxale ak kan mooy sëñ Modou Fall ci lu gàtt rek. waaw buñ leen nuyoo sant leen bu baax a baax ci waxtaanu am solo yi nga xamante ni amal nañ ko tey jërëjëf di jaajëfal si Xaadim Gueye Makhtar di ko ma ñaanal suñu borom yëpp xam-xam bi ci waxtaan am solo yi nga xamante ni wax na ko nga xamante ni mag na koy jariñ ci kaw ci yëpp waaw jaajëfal sëriñ Maam Mor yi nga xamante ni ñoo suñu dégg ci kàddu yi ak di jàll leeral bi ci daayira bi lépp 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 yëpp waaye di jaajëfal sëriñ Tuubaa mi te baax na mbooloo ñu ànd te moom nag ñu ci xasida yi moom daf ñu liggéey sëriñ Tuubaa loolu rek mooy suñu yitte waaye leneen bëgg na ko suñu ngërëma sëriñ Tuubaa lañ ko bëgg ndax xasida yi biir ñu fi nekkee ba léegi sëriñ Tuubaa dong lañ ciy gis du doon nag ndongo lu fekk loo xamante ni yàlla sëriñ Tuubaa moom ko feeñee ñu ngi ko sëriñ Muntaxa bi nga xamante ni moom lay liggéey sëriñ bi tànn ñu nag ñu bokk ci ñu koy liggéey yàlla dogale sëriñ bi feeñal waaye lépp lu nekk ci ñun rek wala lu mu mel rek suñu njàmbaar suñu Seex Abdou Lahad te dana yaakaar ni lam noonu Seex la waykat bu doon Seex Abdou Lahad mu jamonoon jëfal na boo ko yëgee jëriñ na loola day wàcc ci ñun ñi ñëpp ndax kenn ku ci nekk si waajur dafa ànd nag Seex Abdou Lahad di ko liggéeyal ba kenn ku ci nekk ba ko liggéey yaakaar naa ni doo dem fenn na ñu lay xebe ci lenn wala ñu lay xalaat ci lenn dudul soo waxee wala nga jëfale ñu xam ne yow ñu ci njabootu seen tax bu dox kon nag ñun ñu foofee lañ nekk xasida yi ñu fas yéene cee nekk rek diirub suñu dund diirub noonu noy yi ñu fas yéene nekk lu muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida yi ba yàlla dogal bi suñu borom def ci ñu àgg ci suñ ci àgg loolu nag suñu ngóor dañ koy sant sëriñ bi xam ni Sëriñ Tuubaa moom lépp lu mu namm ci ak jaam rek day am ndax jaar nañ fu ne waaye nag bi mu nammee ñu liggéeyal ko ci xasida yi ñëw andi na ñëwal lii nag mooy sa mooy li sa liggéey jërëjëf jërëjëf sëriñ Modou Fall xasida ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon seetaan di sant bu baax waa TS TV sëñ Mourtala ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi ak
émission bi yëpp rek coordination bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax ak sa taxawaay ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi gis nañ ci fànn yu bari yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa te wutoo ci dara lu dul ngërëmam kon ñu ngi ñaan suñu borom gën laa kartanal gën laa dëgëral gën laa taxawu gën laa jàppale ba yéene yi nga am yëpp nga mottali ko ci barke Seexul Xadim te ñëpp ànd kook yow sa taxawaay am na solo lool macha allah di sant bu baax waa daayira Matlabul Fawzayni yëpp rek ñu tal sëñ Mamour sëñ Xaadim Gueye Mokhtar ak sëñ Modou Fall Xasida ak mboolem ñi nga xam ni ñoo jiite bureau bi di ko doxal ci soxna yi soxna Assa Gaawaan di soxna Faati soxna Mam Boussa ak mi jiite organisation soxna yi ak soxna Safiyatu Ndiaye soxna May ak mboolem ñi soxna Loota soxna Ndeyge ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo jiite daayira Matlabul Fawzayni di ko doxal ak góor yàlla yi ñu ngi leen di sant bu baax leen gërëm siyaar sëñ Babacar Gueye sëñ Modou Mbacke ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ngànk bureau bi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal seen taxawaay ak sëñ Abdou Wahab Ndoye mi nga xam ne moo jiite lépp lu jëm ci communication ak sëñ Baye Cheikh Gueye ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax daal di xam ni amuñu seen fay ci taxawaay bi di ki leen doon présenté émission bi di Abdou Lahad Gueye doomi Abdou Lahad Gueye ñu ngi leen di sant bu baax a baax di wax ni ñu gën a xam kan mooy Sëñ Abdou Lahad waxtaan wi mel nii dana ko jur njariñ la Sëñ Abdou Lahad dafa nekk koo xam ni ku spécial la ku universel la da nga koy mën a jariñoo ci saayir mën koo jariñoo ci baatin sa mbirum àdduna boo ko ci xoolee mu jag sa mbirum àllaaxira boo ko ci xoolee mu jag li suñ Xaadim doon insaanul kaamil mën nañ ko cee dégge ndax nit la koo xam ni jekk woon na ci taxawaayu àdduna lim laaj jekk woon na ci diggante ak suñ borom foo ko làmb daj ko lim daan jëfandikoo baatin sax xëy na bëriwul ndax insaanul kaamil googu ne ci moom ak mat gi ne ci moom day foo ko làmb daj ko moo xam ci njariñ la moo xam ci tab la moo xam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la ba ci lépp xasida googu ngay wax mu bind ko nga xam ni dafa jébbale boppam comme ni Sëñ Tuubaa defoon yonent bi noonu la ko def kon loolu yëpp day wane ak njàmbaaram ñu war di ko waxtaane di sant bu baax commission culturelle bi ci émission yi ñu doon ànd ak ñoom yëpp ñu ngi ciy jàppale ngir waajtaay bi su xasida bi di ak mboolem waa kër Sëñ Tuubaa yëpp rek leen sant di leen gërëm wasalliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi ajaati kulli muslimi wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu